salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre fii ci Dakar Animaux tey nag ñu ñëwaat encore fii ci daral bu Pikine foo seen fee am chance su taxaw ak benn éleveur bu mag koo xamante ni ku xam xar la ku Sénégal gépp di wër ku Mauritanie gépp di wër tey ñu am chance su taxaw ak moom ñeen yàgg ko dégg Chérif Aïdara ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm ci li ñu nangu wax suñu micro ñu bàyyi la nga présenté wu. maa leen dellu incha allahu jàmm ak salaam dañu am jàmm ak salaam tabarakallah waaye nag xar seereer na la. tur bi naka la. tur bi Naji Ould Ahmed Talib Aïdara Naji Ould Ahmed Talib Aïdara. Naji Ould Ahmed Talib Aïdara tey moom lañ taxawal ñu fas yéene waxtaanam li nga xam ne moo di xaru naar bu ñu waxee xaru naar mooy lan. xaru naar mooy xaru tuwaabir le tuwaabir booy xam ni dafa am nag weex tal ak lu ñuul dégg nga moom ak xaru pël bu ko ci xaru naar yi ngi ni xaru pël yi ngi ni dégg nga bu ko ci bele boo ko gis nga xam ne xaru naar la bii boo ko gis nga xam ne xaru pël la loolu rek la. depuis ñaata at yaa ngi ci wàllum yaru xar ak jënd ak jaay. 74 la fi ñëw wala 73 depuis en 1973 fii. bu léegi yaa ngi ci yarum xar ak jaay xar. léegi maa ngi fii alhamdulilah maa ngi jaay xar yar xar da nekk ok. 1973 bi ngay jaay xar ak 2001 bi ñu nekk nii yëf yi fan la toll maanaam 1973 yëf yi fu mu tolloon ak jamono jii ñu toll nii fii yëf yi fu mu toll. bu ko ci xar yooyu temps yooyu am pagaay yomb na dégg nga bis bu ne day jóge Mauritanie day ñëw léegi Mauritanie dañoo ko indi lu doon tabaski ak tabaski tuuti rek lañu ko indi dégg nga tabaski rek ak tabaski loolu nag mooy naqari xar léegi loolu rek la mooy naqari. bi ñu gën a nekk xale dañ doon seetlu ne sunu papa yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana su ma saan jënd xaru 45 000 40 000 da doon nekk xar yoo xam ne moo ëpp yi yu ponkali xar. taa boobu 20 000 sax 30 000 man ak sa bopp 30 000 ak sa 25 000 bu ñu dar 25 000 sànq boobu taa boobu léegi dafay dar 180 000 francs dégg nga buy dar 10 000 léegi day dar 85 000 francs 100 000 francs bu ko ci. mais lan mooy problème bi lan moo waral xar cher noonu ba yokku. xam nga ni xar bu njëkk dafa bëri te li réew mi du am coono réew bu ne dafa am coono réew Mauritanie du am li ñu lekk xar fekk day dem ci fenn xaru Sénégal encore réewu Sénégal encore am na yoo xam ne na am bi at amul ñax loolu nag xam nga ni bool mënul yor xar dégg nga saak mënul yor xar mënul yor nag àll rek loolu rek moo ko mën a yor dégg nga. tey ni ngeen di jëndee ngooñ ni parce que fii waaw est-ce que loolu di ngeen si génn. temps boobu téeméer ak juróom fukk. temps boobu 750 la woon léegi 5000 la saako ngooñ bi jar. 5000 francs dégg nga kilo rapaas boobu taa boobu amul xamuñu ko sax ñu ko jënd dégg nga bu ko ci ok. ndox mi moom ça va yéen ngi am ndox. ndox bi dañu ko am mais tant bëriwul parce que si nga yëpp am na ñaari robinet rek moo fi nekk te bëri ga da nga ko jëndal 500 francs dégg nga ci waa robinet yi aywa jigéen ñi encore am na waxtu yoo xam ne dañuy jaay 150 points dégg nga bu ñu dagg robinet. tey nee nga ma léegi xarum pël ak torabiir xaru naar la mooy seen différence ci côté ndawal gi est-ce que dafa am différence wala ci côté dëgëraay wala production bi. am nañu différence yàlla moo ko def ci blanche yi xaru tuwaabir luy peesa xaru tuwaabir luy peesa ak xaru pël bu ko ci. xaru torabiir mooy gën a diis. waaw nag Mauritanie bu xonq nag lu ñu peesa nag bu weex mën na ko peesa dégg nga loolu yëpp yàlla def nañ ko différence diggante xaru Mali ak xaru Sénégal dégg nga lu ñu boo gisee lu mot 10 ans nag boo xam ne 10 ans la boo indi bu
30 ans 3 6 ans bu 4 personnes na ko daan voilà. tey yéen ñi nga xam ne yéen yëngu si wàllum élevage est-ce que yéen a ngi am système yoo leen teg ndax pour que yenn races yi bañ a disparaître dem ba si yàgg ñeneen noo léegi xaru naar amatul wala xaru trois biir amatul ndax yéen a ngi fexe loolu di conserver loolu. non xaru trois biir diggante ñun ak Seras duñu wax dara parce que li ñuy liggéey ci biir Seras day jël rek dem ay jaay jël rek exploité ray la amul foofu benn différence boo amee lii dina ko jël boo amee lii dina ko jël loolu rek la moom day liggéey fekk day liggéey duy liggéey fekk day liggéey borom taabal yi fekk day jël nag borom mbaar wala borom taabal yi fekk day jël xar boo ama xar pël dina ko jël boo ama xar tubaab dina ko jël loolu rek la ok. tey lan ngay wax nit ñi nga xam ne bëgg nañoo dugg ci wàllum yar ndax yar élève kii xaru naar ak tubaab bi rek yooyu est-ce que ndax yomb na. ah xaru tubaab bi daal xam naa ne daal boo ko yoree mën nga am xar bu bëri bu baax waaw. waaw xaru pël encore mën na jur de waaye ndawal kon ci jur gi xar yi dañoo dàq jurante. dañu dàq jurante waaw parce que xaru pël mën na jur lu ci at ñaari yoon dégg nga wala ñetti yoon. xaru pël yi. xaru tubaab bi nag ñaar rek ca at ñaar rek la am. léegi xaru pël yi moom wax ne mën na jur ñaar ba ñetti yoon ci at mi ñaata weer lay nàmpal. xañ na boo amee ñaari weer rek mën na béy wallaahi. ñaata weer lay ëmb. ah war na ëmb ñetti weer wala ñeneenti weer. ñetti weer boo ñeneent daal day jur. wax na ñu ngi lay jaajëfal bu baax lan ngay tàggatoo. ok salaamaaleykum wa rahmatullah. Chérif la woon ñi kontaan lool si dalal ko si émission bi nga xamante ni moom lañu defee fii ci Dakar Animaux ñu kontaan lool di ko remercier ndax nit ku xaw a jafe am la yàlla baaxee ñu tey ñu am ko vieux moo nekkoon ci caméra bi ñu leen jox dig daje beneen yoon ak ci beneen émission ak beneen jur gu ñuy jël incha allah rabbi jaa ngeen jëf.